asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission tey nag dañuy ñëw ak yéen ci toujours série yi nga xamante ni pour ndogu la wala xëdd donc tey nag mu nekk ci pain yi toujours la ñu ñëw maa ngi nekk ci salé yi ba tey ñu ngi leen di indil beneen façon bi nga xamante ni dañ koy defee à base de pâte feuilletée en principe mais tey ñun dañuy def pâte feuilletée boo xam ne dañuy am raccourci ci biir nga xamante ne ku nekk di nga ci sawar surtout sama sister Khadijatou du ragal bii moom incha allah bu ko defee nga mun a réaliser les mêmes plis que kii mooy étage xawma fold yi ciy nekk mooy lem-lem yi ciy nekk noonu que boo defaroon par exemple sa pâte feuilletée boo xam ne bu jaar yoon la donc sans plus tarder nii nag moo si dem dinañ soxla farine donc fii nii maa ngi yore deux coupes farine pour le moment dinaa am aussi un tiers boo xamante ne dama koy def pour réaliser tourage bi voilà pour réaliser tourage bi donc loolu dinañ si ñëw encore donc mais pour farine bi kese ñu ngi nekk si 2 coupes moo nekk environ 337 grammes de farine muy un peu moins de 400 grammes de farine daal donc moom moo nekk nii mu nekk 2 cups of flour bu fekkee ni mesure américaine la léegi liquide bi toujours rek maa ngi commencer par 300 millilitres mu nekk ma def ko half and half genn wàll 150 millilitres ndox 150 millilitres bu lait ku bëggul lait mun nga ko fa bàyyi nga def ndox kese donc dinaa def aussi ci biir pâte bi lu tollook ñaari kuddu beurre donc mu nekk yow beurre bu la neex mais man beurre clarifié muy diw ñor bi moom laay jël ma am aussi beneen bi nga xamante ni 2 tiers mu nekk environ 300 millilitres boo xamante ni dama koy réserver à côté pour defar suñu beurre bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir pour lem ko donc tey jii dinañ soxla aussi kii levure sèche ak tamit tey maa ngi defar ginaar gis nga ginaar bu ma am la nii mu des donc moom laay jël carotte bu ma daggoon en dés ma am fi tuuti fromage nga xam ne c'est optionnel ma am fi aussi fromage à tartiner muy maanaam comme par exemple ku am vache qui rit wala qui rit ñaari vache qui rit baax na ma am fi tamit oignon vert yooyu ñoo siy dem fi mu nekk nii dinaa soxla peut-être sel poivre pour xaw a assaisonner affaire yi tuuti jox ko tuuti goût rek mais loolu rek lañ koy doyee incha allah léegi nag duñ def rek lu dul ànd ak yéen si waañ wi bismillah. voilà gis ngeen fi mu nekk nii meew bi mu ngi nii dañ ko duggal mook mélange ndox bi léegi damay jël daal di jël benn kuddu bu ndaw ñaari kuddu yu ndaw yu levure sèche bi moom laa jël def naa fii ñaari kuddu suukar pour juste pour mu leer ma ne levure bi dara jotu ko mu ngi dund ba léegi donc nii laa koy tegee à côté le temps may nekk di jéem a defar pâte bi incha allah. voilà gis ngeen instant bi li ñuy def mooy dañuy xóoyal suñu pâte bi donc damay jël sama kii bi farine bi daal di koy def ci récipient bi daal di jël tuuti xorom. sel bi c'est selon votre goût ak selon tamit lan ngeen koy booleel li ci ëpp donc ma jël kuddu bu ndaw benn ak genn wàll laay jël bu kuddu bu ndaw gis nga ma daal di koy def. ko defee ma daal di ñëw jël sama spatule bi yëngal ko nii ci biir donc daal di jël rek maanaam benn kuddu beurre gis nga daal di ko ciy def voilà donc mu ngi noonu bu ko defee ñu daal di jël suñu liquide bi nii gis nga daal di koy def ci biir bismillah gis nga duma ci def nen duma ci def dara dama koy def mu simple nii ku mu neex bu keneen ku bëgg mën na ci def par exemple benn nen wala mu jël jaune d'œuf bi def ko ci nga xam ne day gën a riche encore mais man dama koy bàyyi mu simple nii kese léegi nag ñu defar pâte ci boppam. voilà gis ngeen pâte bi nii lañ koy bàyyi ba mu doubler de taille après ñu daal di ñëw defar ko léegi nag en attendant muy def loolu da ngay xool côté bi nga xam ne moo gën a ndugg ci sa kër wala moo gën a tàng nga teg fa pâte bi bu fekkee ni par exemple dafa tombé ak période sedd ak yooyu li ngay def mooy su fekkee da nga yore four da ngay taal lampe bi
daal di dugal pâte bi ci biir four bi bu ko defee lampe chaleur boobu lampe bi di générer ci biir four bi moom mooy tax mu créer kii bi mu tax pâte bi gaaw a jóg donc dañ koy teg nele d'habitude mun na jël 1 heure de temps wala 45 minutes wala 30 minutes ça dépend rek fi nga nekk ba ci kanam après ñu ñëwaat incha allah. voilà gis ngeen fi mu nekk nii pendant que ñu ngi toog di xaar suñu pâte doublé de volume li ñuy def mooy dañuy daal di commencer fejet mbir yi ndawal li donc léegi man avant may commencer loolu damay jël suñu kii bi fromage bi daal di koy def ci récipient bi mélanger ko bu baax a baax def ci épices yeeg yëpp pour nga xam ne dinañ ko xaw a mun a kii diluer tuuti donc seen kii fromage na nekk température ambiante maanaam ngeen génnee ko bàyyi ko comme ça mu am temps nooy ci lay gën a neex a mélanger. dañuy jël tuuti poivre noir def selon seen préférence suñu mélange d'épices bi voilà gis nga boo ko bàyyee mu génn ci biti gis nga ni muy neexee mélanger doo ci sonn doo ci def dara léegi nag ma jël tuuti kaani c'est selon votre préférence ku bëggul kaani rek bàyyil waaw tuuti rek nga xam ni du saf kaani mais daf koy jox dafay am tuuti kii daal dina xaw a am luy piqué tuuti noonu rek pas piqué pour saf mais pour neexal voilà léegi nag ma daal di jël ginaar gi su la neexee nga dagg ko ay dés su la neexee nga fejet yow yaay xool lu la neex man defe naa tey moom fejet laay jël tey moom boobu laa jël voilà nii la ñuy continuer fejet rek ba mu jeex après ñu ñëw wan leen incha allah le restant nuñ koy continuer mélanger ci biir. voilà gis ngeen fi mu nekk nii fejet nañu ginaar gi ba pare donc dama def sama carotte rap kii bi ma dagg en dés carotte bi togguma ko sax dama koy dagg tout le temps en dés dugal ko ci congélateur bi pour conserver ko nga xam ne bés bu may togg dara rek lu ma yàqamti am naa déjà carotte yu ma préparé ba pare donc ma daal di jël fromage bi nga xam ne moo nekk nii à côté fromage bi c'est optionnel. donc daal di dagg dama ko fi amoon rek dama fi defaroon fan yële ay mburu mu des ma daal di koy conserver mook oignon vert bi donc damay jël rek léegi daal di koy mélanger bu baax a baax ba lépp dugg ci biir donc après ñu daal di ñëw bu ko defee teg ko à côté le temps ñuy lijjanti suñu pâte bi incha allah. voilà gis ngeen suñu pâte baa ngi nii gis nga doublé de bu baax a baax léegi dañ koy daal di génnee rek. fi mu ne nii voilà gis nga nii rek la ñuy def daal di koy préparer nag léegi def naa ko boule nii donc gis ngeen tuuti farine bi ñu réservé woon rek bismillah la ñuy jël rek léegi nag ñu jël ko def ko benn genre voilà gis nga rectangle bi nii dañ koy def mu xaw a dijj tuuti donc léegi nag lii la ñuy ñëw def comme rek par exemple buñ naroon bu fekkoon ni dañ doon def pâte feuilletée moom laay jël léegi diw ko ci nag léegi gis nga dama diviser beurre bi en 3 yu doy nii laa ko def parce que 3 fois lañ koy def incha allah donc fépp lañ koy awale fépp gis nga nu mu commencé dëgër ci kawam nii loolu nga soxla buggoo muy moo tax ñu koy bàyyi ba mu xaw a sedd bu baax a baax avant ñu koy commencer di ko diw. voilà léegi dañuy diviser dough en 4 parties man nag pour loolu li may gën a jublu mooy dama koy dagg ci digg bu nekk ma dagg ko en 2 damay jéem a essayer rek c'est ça léegi nag dañuy jël lii lem ko ci kawam gis nga da ngay jël lem nii ci kawam foog ma dagg ko parce que loolu moo may permettre ma am couche yi ma bëgg yi gis nga bi yeggul woon carrément donc ñu daal di koy yaatal nii rek voilà suñu paree nii ñu daal di jël même beurre bi encore gis nga su dëgëree nag ba vraiment mënoo ko lijjanti nga dugalaat ko ci sa micro-ondes wala nga jël ndox bu tàng voilà ma jël li teg ko ci kawam bismillah ñu dëpp ko nii ci kawam voilà léegi bu ñu paree nii daanaka lii mooy comme équivalence benn tour quoi benn tour donc 3 fois la ñuy def même procédure bi ñuy def nii 3 fois lañ koy def donc damay jël kii mbuus mooy film alimentaire
ma def ko si wala soo amee benn plat rek boo xamante ni mun na dugg si sa congélateur nga def ko si sa frigidaire nga def ko si ñu bàyyi ko fa pour ay 20 minutes yooyu su fekkee da nga yàkkamte ba nga mu gën a gaaw da nga koy def si sa congélateur pour ay 10 à 15 minutes c'est juste pour kii bi am temps beurre bi ñuy def si biir am temps toog bu ko defee nga door a mën a ñëw dëraat ko parce que dañ koy dëraat encore procédure bi ñu njëkk a def moom la ñuy def 3 fois donc ñu def loolu ñëwaat wan leen. Voilà gis ngeen suñu kii baa ngi nii pâte baa ngi nii donc def nañu suñu dernière couche bi léegi nag fi mu ne nii dañ koy daal di dër pour mun ko ñëw commencer nag def comme maanaam mu mel ni croissant daanaka gis nga léegi dañuy def nii voilà gis nga léegi fi mu nekk nii suñu pâte bi dër nañ ko ba pare donc ni mu war a mel yépp mu ngi nii ñu defar ko ba mu baax donc bàyyi ko mu nekk quart inch maanaam ñaata ay 2 millimètres yooyu daanaka noonu la doy si kii épaisseur léegi dañuy ñëw niceal pâte bi donc dañuy dagg côté yi nii pour rafetal ko rek lii doo ko sànni mun nga ko utiliser pour leneen gis nga bu ko defee couche yépp mën a génn bu baax a baax a baax voilà gis nga léegi boo ko defee nii dañ koy commencer dagg ko ay dagg yi yem bismillah da ngay wut nag sa kii bu yem gis nga couche yi nu muy def nii gis nga nu muy mel nii donc loolu lañ soxla danga koy def mu xaw a sew tuuti parce que bu dijjee yenn dijj yi lii am mooy kii bi day genre fataaya bi day xaw a kii day xaw a dijj day nekk croissant boo xam ne day nekk sous forme de fataaya presque voilà gis nga mu ngi nii léegi dañuy jël pâte bi dañuy commencer fexe rek ba côté yépp collé bu baax gis nga nii gis ngeen nii léegi ma daal di jàpp ci rebord yi nii xaw ko xóotal tuuti parce que après damay pousse gis nga pâte bi ci fii ci digg bi laay pousse gis nga nu muy commencer génn nii noonu laa koy def gis nga pour mu jox ma couche yi ma soxla yi gis nga nii léegi su ma defee nii ma daal di jël sama farce ku nekk yow yaay xool quantité bi nga soxla gis nga ma jël sama farce jël lu yem rek daal di koy dajale ci biir muur ko ci carrément ba mu leer ñu ni du ubbeeku fenn donc ñu teg gis nga teg nii ñu jëlaat encore beneen gis nga dañuy jël rek di jéem a pousse nii ci biir donc côté bi moom doo ci inquiété wu gis nga di ko pousse muy gën a xóot rek gis nga boo poussé nii bu baax ñu jëlaat suñu farce gis nga nu mu def nga jël moo xam bu la neexee nga def thon bu la neexee nga def ay confiture ci biir comme ça mu nekk sucré salé wala nga def kii bu sucré au lieu de bu salé comme li ma def nii gis nga ñu daal di tëj fexe ba lépp tëju ci biir looloo tax ñu ko doon pousse bu baax a baax voilà gis ngeen fi mu nekk nii dañu teg suñu diw pour ñëw saaf ci kii bi suñu pâte bi njëkk dañ koy saaf bu gaaw nga xam ne du ñor xomm ci biir ci four bi lañ koy dugal yeggalee ko fa parce que bëgguma mu nekk ci diw bi lu bari li tax ma dugal ko fii nag c'est juste pour que mu gardeel ma rek kii bi forme bi mu yoree nii léegi nag ki nga xam ne amul four moom da koy def fii saaf boo xam ne ndànk la koy def nga xam ni yëf yi du gaaw du dooree ci biti te ci biir ñoragul donc ñun dañuy def bu gaaw tey dugal yeggalee ko ci four bi incha allah donc ñu commencé bismillah dañuy féetee taat bi mooy féetee ci suuf nga xamante ni yëf yi du ubbeeku du def dara bismillah
te duñu def kii bu bari aussi man ci sama cin bi fii par ñett laay def sama casserole bi fii gis nga dama koy teel a dindi gis nga spirale bi nu mu def nii loolu moo taxoon nanguñu ko saaf bu yàgg dañ koy bàyyi ndax mu yeggali ko ci kii bi ci four bi comme dama yàkkamti bu fekkee yàkkamtiwu ma woon dama koy dem dugal nii ci four bi badigeonné ko ak nen dugal ko ci four bi voilà gis nga yi ñu doon saaf mu ngi nii donc dañ koy dugal ci biir fii pour 400 degrés laa def Fahrenheit mooy 200 degrés Celsius pour 10 à 12 minutes rek juste pour mu ñoral pâte bi ci biir noonu comme li ma leen waxoon dama ko def saaf bu gaaw donc foofu laa koy dugal après 12 minutes ñu indil leen wan leen nu muy mel incha allah bismillah voilà kon nag mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safo bernde seen émission mi ngi woon nii tey jii ñu indiloon leen mu nekk fataaye yi nga xam non en fait mun nañu wax sax fataay mais croissant yi nga xam ne dañ ko def sous forme de kii de bool wala bal wala moo xam ban shape la jël mais ñu daal di si ngay jël rek daal di koy def mu nekk loo xam ni lu salé la donc tey jii nag émission bi ñu ngi koy may soxna Jaara Buso si Angleterre sama goro di ko may soxna Aïcha Niang di ko may aussi Fatima Diagne di ko may Aminata Keita ak aussi Marietou Diédhiou fàttewu ma la tey jii Tezu Mendy ñu ngi la koy jox di ko jox soxna Aïcha Cissé ak aussi Ndeye Fatou Diallo ñu ngi ko koy jox di ko jox aussi Ami Khalil Cissé Diop di ko jox Fatimata Ba ca Kër Massar donc tey jii ñooñu leen jox émission bi j'espère que di ngeen ko essayer te dina leen neex te bu fekkee ni am na kuy seetaan te nga xamante ni abonné wul bu mu fàtte abonné bu yéen tamit bu leen fàtte di partager vidéo yi di ko aimer aussi di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen xeetu tuto di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah